94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem kuy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Cheikh Bara Ndiaye adduna lu nekk mën naa nekk lu nekk mën a am waxoon nañ ko ci sunuy vidéo nee naa leen Cheikh Bara Ndiaye yàlla mën naa def mu màggal si waaye gis nga ko màggal gi sunu borom woo da ngay ñëw waaw ku borom màggal gi woo foo jaar màggal si àdduna yàggut lu nekk fi am lu nekk dina fi xew lu nekk xew na fi lu nekk am na fi tamit Cheikh Bara Ndiaye màggalu Touba bari na ñoo xam ne jàppoon nañ ni maanaam moom mën naa bañ sax màggal si waaw yaakaar naa ne daal fi mu toll nii àdduna bi dañoo toll foo xam ne nii yaakaar naa ne lu nekk mën a am lu nekk mën a xew kon Cheikh Bara Ndiaye ñu bëree bare ñaanal nañ ko intervention boo xam ne ni wax dëgg yàlla fexe nañ daal ba génn fële mu nekkoon nag wax dëgg yàlla fee daal du place am ak i moroomam yu bëree bëri yoo xam ne ni rek wax dëgg yàlla fee du seen place yàlla na yàlla génn leen foofu noonu kan nag màggal gi yaakaar naa bari na ñoo xam ne nii màggal si nen mooy activiste yeeg voilà ak voilà journaliste yeeg ak voilà ak ñi nga xam ne ay politiciens lañ ku nekk daal yaa ngi doon feeñal sa yéene ngir dem ca barab bu sell bi mais buñ fa jógee nag nañu sensé